Sénégal yëpp di ci waxtaan jëmoo ci Covid 19 bi am 1000 milliards boo xam ne dañ ko génne woon pour jëmale ko ci askan Sénégal ba tey ñu naan dégg ñu naan dañ ko luubal ak dugg na fii ak def utiliser nañ ko fee fu ñu ko warul def loolu en tant que porteur de voix ak lancer message baawul message boo ci lancé lan nga ciy wax. non bari na xaarim lu ma si mën a wax mais dañ si tënk tuuti rek waaw tënk tuuti rek mais xaarim lan moo tax ñu ne yow man Alaaji Kébé dañ koy jiiñ fi jàmbur man nu ngoo joxe xaalis est-ce que jum na loolu ku jub du ko def tey jii Sonko ñu muñ wax ñëpp convoqué leen man li ma si rusloo rek man mi nga xamante ni man sax contre woon naa sax waa kër Sonko yi li ma si gën a rusloo mooy ku ñu daal nga joxe yow looy taxe te yoro yow milliard daa yomb yow nga nungoo fay caution pàccalal rek des nañ comme que ñoo nungoo génn Sonko moom du neexu ñebbe mi ngi pàccal ñuy génne te bi pourtant ba muy toog waxoon na leen dinaa leen woo gëmuñu ko waxoon na leen bu ma toogee yéen ñëpp fexe leen ba bu leen daw mu dem tëj frontière kenn dawul mu woowaat leen ne leen xaas mi na lay kii génnee milliard loolu moo ma nekkee yéen kon yow nii ngeen ñu bëggoon a jàppee si couvre-feu di ñu jox ay macaroni ak i ceeb ndeke de xaas bi ëpp na ko waaye borom dëj bi ñëw na dëkk bi moom xale yee ko yor moom jubal rek ko fi jubal Sonko day ñëw de man gis nga léegi samay jomaay laay ñëw de man nag kenn du ma woo nag man te ñëpp ne woon nañ Macky da laa jox xaalis dara jëy Mouhamadou Ra xaarim keroog ba ñu woowee mbër yi man doo nga duggul man maa ne segam boo yaa ngi si biti di rayante dara jëy Mouhamadou Rasulullah du ma dugg si pale bi gars yi wax ma gedd dem parce que man mënu ma dugg booy di rayante jamono yooyu xool leen biir pale bi ba mu taj dem na ba sa buntu ba bañ waxee ne ku ñëw leen di ñu jéem a jaay ay affaire kii ba ma xamee ne lii affaire politique la si buntu bi laa taxaw ne du ma dugg man keroog dugg ma joxuñu ma 100000 sama benn fan sama fekk ba Abdou Aziz may profité di ko gërëm Abdou Aziz moo ma yóbbu ba këram te si télé bi dong la ma dabee ne ma làmbaloog ma ne waaw keroog laa xam turam may ma 150000 te ñoom 100000 lañ am man ma am 150000 si ngor googu ak yóbbu ma ba sama kër ak oto Abdou Aziz ak may dégg sa lañ jàppantee ba ni may wax ma bi ma jàppee si police tenue bi moo yëkkati 500000 teg si taabu ji ne ma bu ma dara métti dee ko dundee la ma wax 500000 la ma jox ne ma dee si dund Abdou Aziz ak may dégg 500000 la ma jox si biir poste bi ne ma dee si dund weef naa la bi ma xoolee weef bi daanaka nekkatuma police man maa ngi si biir maire bi non xaalis day faj nit yow wop Abdou Aziz kenn du moom waaye nag man fu ma jaaxlee Abdou Aziz say ñëw wala Maodo wala maam Abdou wala sëñ Babacar wala Mouhamed wala Khadim waaw mais man musuma am problème ki may faj bu laajee turu kilifa lay doon moo tax chaque jour may tey si turu kilifa yi yàlla na leen yàlla dooleel képp kuñ tuddee kilifa yaa jël décision bon waaye ba ngay judd sa tur mag sa tur ndax sa papa jëlul décision nga bon ndax bu jëloon décision nga bon du la tuddee Khadim bu jëloon décision nga bon du la tuddee Alaaji Malick kon boo naree bon xoolu si sa tur xaayaan ku tegg seen